indi na ci ay mbir yoo xam ne mas na ko misaale tabuk sëñ bi ci nim daa joxe ci misaal nettali na ca loo xam ne lu xaw a xoromu la mooy ay naari gànnaar yoo xam ne ñett lañ woon ñooy ñëw ci moom boobu doon sàkku ndimbal nee na sëñ bi jox leen juróom-ñaari ogiya maanaam booba moo amoon booba xeetu maanaam yaakaar naa wurus dina ci am wala boog xaalis bu weextal xaalis bu dara raxut dërëm yi moom ci xaalis bu dara raxut lañ ko daa def waaye ogiya itam léeg-léeg ñu def ko ci or daa lañu ko defal ci or nee na sëñ boobu jox leen juróom-ñaari ogiya waaye nee na ogiya bi ci xaalis lañ ko defaree nee na bi mu leen joxee juróom-ñaari ogiya yi xam nga ñetti naar lañ buñ ko bëggee séddoo xam nga kenn ku ne dana am ñaar mu des benn naar yi def seeni pexe daal di ñëw ne ko sëñ bi de lii moom mu ne su ko séddale ndax juróom-ñaar la te noonu ñett lan sëñ bi leen bu leen neexee ma séddale leen ko de ñaari séddale nag moo am séddale sunu borom dégg nga maanaam ni muy doxale ci dogal yi bu leen neexee ma séddale leen ko noonu naar yi jàpp ne loolu mooy ëpp solo ñu ne ko waaw kon séddale nu ko mu jël juróomi jox benn naar jël ñaari jox kenn bi ci des mu bañ ko jox dara ne ko noonu yàlla noonu lay séddale maanaam day jël kenn jox ko lu bari jël koo xam ne jox ko tuuti am ku ñoo xam ne leen jox dara bi mu ko defee nee na jotaay bi yëpp ndeysaan daal di reetaan ginnaaw ba nag mu doog leen a mottali ba kenn ku ne am juróomi ogiya mi ngoog ba tey Cheikh Mouhamed Misk nettali na ku mel ne Cheikh Mouhamad Wulid Saax Amar bokk na ci ñiy jox Mouhamed Misk dégg nga wérdul Maaxuus bokk na ci téere bi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ku yàgg sëñ bi la muritu na sëñ bi ba sëñ bi wàcce ko daa bindal sëñ bi ay kaamil wax ne bindal na ko fanweeri kaamil ak ñett Wulid Saax Amar ba léegi ak njabootam ña nga gànnaar Wulid Saax nag jamono yi mu nekk ak sëriñ bi wax na ne dafa am bis dégg nga nee na ma dem ba ay bor bari ci man lool mbir yu bari daal jafe-jafe ya kii ndax boobu mi ngi fi waaye bëggul la jël alali sëñ bi lu ko sëñ bi jox du ko nangoo jël nee na bi ma demee nag ba bor yi bari ci man ak jafe-jafe yi sëñ bi damaa woo benn bis jox ma benn ogiya nee na ogiya boobee fekk boobu moom lañ doon jëfandikoo ci jamono jooju maanaam xaalis lay doon xaalis bu weex tàll comme xaalis yi ñuy takk nag bokkut ak xaalisu kii bi moom lañ ko la defaree nee na bi ma ko joxe ma ne ko a'uuzu billah lii de du ma ko jël ndax yow de sa alal moom fas ma ko yéenee jël nee na mu ne ma jëlal rek nee na ma jël ko am yéene ne maanaam boo léegi dinaa ko delloowaat ndax daal alal sëñ bi moom fas ma ko yéenee jël waaye neen la ci yéeme mooy keroog bi ma jëlee ogiyaam boobee ba ma génnee damay def fu ma romb rek ñu jox ma addiya te nee na gaa yi daan leen romb kenn du ma jox dara nee na waaye fu ma romb ñu di ma jox ay addiya di ma jox ay addiya nee na ba mujj nee na sama bor yëpp fay naa ko ca wut ci kër tabax ko defar kër gi maanaam yi ci war a am yëpp ci kër gi ma nee na benn bis laa romb sëñ bi mu ne ma ana sama ogiya ba ma daal di ko koy delloo nee na keroog ba ma ko delloo nag la addiya yi taxaw maanaam kenn joxatuma dara nga xam ne kooku xam nga maanaam dimbali na ko daal gis na ne kii mi ngi ci xaal boo xam ni génn na ko ci xaal boobee donte mbir bi xar baax am na ci itam ba tey nettali na ku mel ne Muxtaar ibnu Xaamid booba nee na ndaw la booba nee na dañoo ni ko ibnu Muhammad ni mu ko misaale mooy ibnu Sawmeen koo xam daanaka day doog a kàllafe ba woor ñaari at rek Muxtaar ibnu Xaamid nee na moo ko nettali moom Cheikh Mouhamed Misk nee na da ko wax ne ko man dama am sa ànd ak sama baay bu ndaw bi ñuy wax Abdullah ibnu Muhammad ibnu Mahand Baba ibnu Abid ñu doon seeti sëñ bi nee na biñ ñëwee ñu ne ñu sëñ bi daa tëju fan yi kenn mënu ko gis Muxtaar nee na bi ñu agsee ma wax ci sama xel booba gone la ma wax ci sama xel ne sëñ bi de wilaayam gi ñuy wax bu fekkee wér na daal ñun coono bi nu am ba ñëw fii daal moom bu fekkee wilaaya gi wér na nanu daal di woolu léegi lijjanti nu ndax daal fi ne sonn nañ te accident te moon tax a jóg ñen fi ñu koy waxee rek am ku ñëw ne ma nenu kaay leen wuyu sëriñ bi nee na bi ñu agsee mu daal nuy defaral ataaya
jox ñu itam ak xéewal ne nu xéewul leen bañ xéewloo ba noppi nag mu wax na de ndox mi de ay fan a ngi nii ma teg ko fii ngir bëgg cee waaj waaye nag dama ko fa fàtte woon ba tey jii rek ñu ne ma daal gaa yi gan ñi defaral leen ci ataaya nee na nu nekk fay fan sëñ bi dinu ganale ba am bis nee na ngan nga yàgg te sëñ bi te tënoo yewwi nee na ci daa wax sama xel ba tey la ma waxoon rek ne daal sëñ bi daal moom wilaayam gi gën a wér na nanu dimbali nag woonu te yewwi nu nee na fi ma koy waxee itam sëñ bi daal di woote maanaam am télé bi bu ñëw nenu kaay wu leen wuyu sëriñ bi yàgg sa baay bi bu ndaw bi nee na bi ñëwee nag mu waxtaan ak nun dal di yëkkati ab xaalis bu xaw a takku boo xam ne nee na ci ngurdu yooyu da moo di ñax dërëmi ngurdu yi nga xam ne dañ koy defaree ci xaalis dañ koy defaree nee na mu jox sama baay bu ndaw bi am lu ma jox waaye kenn xamul ci ñu ñaar lam jox sa morom xam nga boobu ginnaaw nee na gone la rek nee na ma wax sama xel ne bu ma tuddee xam naa lam ko jox mooy ëpp ndax xam naa kii ginnaaw mag la te nee na façage sëñ bi ne ma huwa misluhu maanaam ñoo yéen a tolloo moo tolloo waaye foofu gis nga maanaam joxe bi sëñ maanaam joxe bi noonu la demoon maanaam joxe bi lu sax la woon joxe Sëñ Tuubaa ba tey moo xam miski nettali na ku mel ne nee na koo xam ni da koo nettali ne moom ca àll ba la dëkkoon ci dëkku ki ñuy wax Mouhamad Wul Daada Mouhamad Wul Daada moo doon bàyyi Muxtaar Wul Daada mi jiite woon Mauritanie nee na Mouhamad Wul Daada booba dëkk ba dañoo am bis nee na am ay gan yu fi ñëw ci dëkk bi ci biir gan ñi nag mu am nee na ku ñuy wax wuldu ats maanaam wuldu ats yu dem noonu wuldu ats la tudd nee na wuldu ats bi mu ñëwee nag gane si ci dëkk bi waaye fanaane nag di julli ak di jaamu yàlla di jàng alxuraan di def ay jaamu yàlla yoo xam ne ñëpp dañoo yéemu ci moom nee na bi ñu xëyee nag ma ñëw ci Mouhamad Wul Daada yi nga xam ne moo doon bàyyi Muxtaar Wul Daada ma jiite woon réew ma nee na di ci waxtaan ak moom di ko wan ne ko daal noonu de suñ gan ñi moom wuldu at sami di maanaam jaamu yàlla geeg ni mu selleeg ni mu baaxee Muxtaar Mouhamad Wul Daada ne ma yow de li nga ci xamul mooy wuldu at sami ba muy ndaw boobu danoo mas a ànd ci Sëñ Tuubaa di ko nettali nag yoon woowee ne ko nag booba but limite lañ jóge dégg nga sunu sëriñ bi ñuy wax koo xam ne mbokk la ci moom ku ñuy wax Wul Daada xëy na maanaam ca mag ña la mu mag ma Wul Daada mu mag ma nee na mi ngi ci woon ci yoon wi te boobu nee na mat nañ fanweeri nit nee na ñu ànd doon siyaara ji Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na biñ ñëwee mu dalal nu moom sëriñ bi sëñ mag bi nu dalalee ba ab diir ab bis nag nee na mu woo mbooloo mi ne ñi sant maanaam waa kër Daada maanaam Wul Daada ak Mouhamad Wul Daada ñoom moom buñ ci bokk ñu ci des na ñëw nee na ba ñëwee mu waxtaan ak ñoom ne leen maada turiduna al axirata am dunya lu ngeen bëgg al axira ngeen bëgg wala adduna ngeen bëgg nee na mbooloo mépp ne cel mag nañ booba 20 ak juróom-ñett nee na ñëpp ne cel mu ne al axira ngeen bëgg wala adduna ngeen bëgg gaa yi ne cel nee na wuldu at sami moom rek moo ne ko man de àllaaxira ma tax a jóg ñee sëñ mi ne ko jege si mu ñaanal ko daal di ko yeewee ne ko mën ngaa dem gaa yi jëles na nga xam ne moom addunaa leen tax a jóg nee na mu jox leen xaalis boo xam ni dërëmi ngurdu yooyu auguye booba yoo xam nee na kenn ku ne mu jox la lu xaw a jege 2 fukki auguye ak ñett waaw dégg nga bañ génnee nag ñoom it nag ñu waxtaan seen biir ne wuldu at sami kat moom da doon jàmbaar te gis nañ maanaam suñu bagage yëpp moo koy lijjanti gileem yi moo nu koy sàmmal maanaam moo leen di dimbali mooy def lépp daal daa sonn lool ci kii bi day jàmbaar daal te xale léegi nag dëgg la moom alaxira moo ko tax a jóg waaye nag waroon ko sédd daal kenn ku ne war naa seet loo ko sédd nee na ñu sédd ko waaye bi ñu ko séddee moo ngi ñoo ma tolloo xam kenn ku ne bi mu ko joxee moo ngi ñoo ma tolloo lu ñu am nee na booba ay 2 fukki yooyu ci la am waaye nee na ba mu fa jógee rek la dundam soppiku ndax daa dem fi ñuy wax aswaat daa dafay jàngat alxuraan ba mu mokkal ko mujj nekk ci borom xam-xam yi mujj nag sóobu ànd ak waa kër Cheikh Sidil Muxtaar Kunti yi ba mujj nag mel ni nag melom bii nii nga xam ne sell bi nga xam ne boobu Mouhamad Wul Daada mooy nettali xam nga maanaam li tax wuldu at sami noonu mel waaye loolu da nga ciy dégg ba tey
ba day joxe noonu sëñ bi ak dundam noonu la woon nga xam ne te toujours mbooloo yi dañ daa ñëw kenn ku ne boo ñëwee dégg nga mu faj sa aajo ba tey Cheikh Mouhamadou Miski nattali na ku mel ne tey Abdullah ibnu Lakbaat nee na moom it lu gudd la waaye ab sëriñam Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Abdul Jalil at-Tandaxi moo ko yabal fa sëñ Tuubaa nee na boobu dañoo ñëw ba Daara Jolof nee na mu yabal ko njaareem fa sëñ bi fekk Cheikh Sidil Muxtaar moom it kilifa la waaye dana ko yow de am na lu ma la bëgg a wan waaye loolu du ma la ko mën a wan sëñ Tuubaa da koy mën a wan moom it nee na bi nga xamee ne mi ngi ñëw ba ci sëñ bi ba jege sëñ bi nee na dañoo ñëw fekk ñuy wut mat jërëjëf nee na bi ñëwee ba jege njeexreem boobu dañoo fekk sëñ bi ànd ak mbooloo moo xam ne mel luy wut mat nee na bi mu ñëwee ba ci sëñ bi fekk sëñ boobu nee na mi ngi moom it dafa bokk ñuy wut mat ba yor aw say nee na ma bëgg a nangu say bi mu yor waaye nangu ko nee na ci la ànd ak ñoom ba ci kër ga woo nag téere bi bu ñu alxaafis nekk ko nanga defar leen ataaya bi mu leen defarlee ataaya nee na booba dana ko def ñaari kaas yoo xam ne benn bi danga koy def ba mu maanaam sudusu kaas bi rek ngay duy mooy bu ko duy ba mu fees danga ci duy tuuti bi jees nga duy ko ba mu fees nee na ma jàpp ne damay jox kaas bu fees bi mu jox ma kaas bu tuuti bi li nga xam ne tuutee ci ne moom sëñ mag bi nee na mu jël kaas bu mag bi waaye neen da koo tàmbali tuuti daal di may jox la ci des nee na noonu la def daal di nuy dalal bi mu nu dalal leen nag ginnaaw bi ñu jullee gee ba noppi nee na mu dalal nu waaye ca fajar gi itam mooy fajar googu nga xam ne sëñ bi daa yéex a génn julli si loolu lépp nett na ko muy lu gudd waaye ca gàttal gi mooy ca suba sa ca la ko yeewi ba mu ko yeewi nag nee na dafa indi dencukaay boo xam ni lu mat ñeent fukki augiya nee na mi ngi ci waaw ci xaalisu ngurdu boobu yi nee ma booy dellu nga dimbali ko ci yoon wi dégg nga loolu ba tey da nga ci déggee ak ku mel ne tey nettali na itam lu mel ne ku ñu wax bay nuuga benn yuug moom xam naa ko waaju baax la baayam mooy Cheikh Mouhamed Yadali Cheikh Mouhamed Miski nettali na ne benn yuug nettali na ko ne baayam dégg nga moom it fekk na daana ko nettali na fekk na boo xam ne nee na dëkk bi booba naari gànnaar dañu fee bari te bari ay giir kenn ku ne ci ak giir ga nga jóge nee na waaye mu gëj a taw ba waa dëkk bi ñëw di ko jàmbat sëriñ bi ne ko daal gëj gee taw ndax booba daa tàmbali taw rek daal di bàyyi fekk booba naari gànnaar ñoom taw bi maanaam baaxul ci ñoom fi ne bu nawet ñëwee dañuy wéradi ñu bari ay wéradi nee nag ba loolu amee sëriñ bi daal di laaj ndax waa Banu Daymaan dañ fee ne dégg nga fekk boobu nee na Mouhamad Yadali moo ko xamal ne ko li tee mu taw de mooy man damaa ñaan suñu borom dégg nga mu bañ a taw ndax bu tawee nun du baax ci noonu ba keroog nga nu yeewi nee sëñ bi waxtaan bi ne leen kon nañ yeewi naari gànnaar yi nañ leen yeewi waa Banu Daymaan nañ leen yeewi ak mboolem ñi dëkk gànnaar nee na ñu daal di ubbi magasin yi mboolem li fa ne ci kër gi ak ci ay xéewal kenn ku ne lay sa aajo ñu jox la ko nee na biñ noppee nee na mu wax Cheikh Mouhamed Yadali tooñ ko ne ko mata yaatil matar kañ la taw bi ñëw ne mu ne ko yaati laylatul arbaa buñ demee ba guddi àllarba dana taw waaye nam ko waxoon nee na guddi àllarba daa tàmbalee taw di taw bëccëg biit muy taw bu mujj neen ca ngoon ga dëkk bi day ñëw ci sëñ bi ne ko daal dimbali leen ci taw bi ndax taw bi daa bari mi ngi ko Cheikh Mouhamed Yadali moomu mooy bàyyi benn yóbbu xam naa ko waa ju baax la bokk na ñi may yeesalal wérdul Maaxuus nee na ca la ko sëñ bi wax ne ko yow day maanaam léegi mi ngoog léegi loo bëggati rek boo ko waxee rek dina demee noonu nga xam ne neen daa mujj daanaka am li ñuy wax kun fa yakun mooy lahu maa yashaa'uuna inda rabbihim ba tey net li na nee na benn yuug ne wax na ko itam ne ko
Muhammad ibnu Hadar nee na sëñ bi baayam moo ko nettali baayam nee na ko mas naa nekk ak sëñ bi ku ñuy wax Muhammad ibnu Hadar ñëw fa jamono ju méttee méttee la jamono Muhammad ibnu Hadar moom booba dafa bari ay yitte tax mu ñëw ci sëñ bi nee na ci jataay bi fekk ba baayam a ngi toog Cheikh Mouhamadou Yadali nee na bi mu toogee sëriñ bi dafa tomb ñaari tomb xamal ko ne ko waaw addunaa ngi nii alaxiraa ngi nii loo ci wut si maanaam loo bëgg adduna nga bëgg wala alaxira Cheikh Mouhamadou ibn Hadar ne ko man day alaxira moom wax dëgg yàlla moom la maanaam moo ma gënal daal waaye nag maanaam njaboot ga de bu ma fa yóbboo alaxira mu sama yàlla mu leen yóbbulee alaxira kese jafe-jafe dana am nee na sëñ bi dèjà daa di reetaan daal ne ko allah adduna ak alaxira lépp yàllaa ko moom daal di koy yeewi waaye bi mu ko yeewi nee na jox na ko téeméeri dërëmi ngurdu dégg nga maanaam booba jamono jooja benn dërëmu ngurdu fi ne mën nga cee def lu bare bare xam nga mën nga cee maanaam booba bëri ko dugub am sax jàpp ne tonne dugub fi ne mën nga ci am mën nga cee solal sa waa kër defar leen ma wutal leen ay yére ak lépp benn dërëm booba daa yaatu xam nga daa booba sëñ bi maanaam mi ngoog waaye boobu nee na jox na ko téeméeri dërëm fi kanamam mi ngoog kon sëriñ bi noonu la demoon ci joxe moom lépp dara joxe rek dara dawul denc fi ne ñi koy laaj sax léeg-léeg daana leen jox ba noppi ñu xeeb lañ koy jox lim leen jox waaye boobu mag ñi daan wax ne kum ci jox dara nga xeeb ko bu la dollee lam la dolli fi ne du baax ci yow am na naarub gànnaar boo xam ne mas naa ñëw ci moom sëñ bi jox ko lam ko jox mu xeeb ko sëñ bi dolliwaat ko alal ju bare bare ne ko xusha jaafilatan maanaam mooy jëlal lépp te maanaam mu gaaw boole ci jafala de xam nga day firi gaaw nee na waa ji dem ci jënd ca ak gileem war ko wuti gànnaar bi nee ba ci yoon wi nee na mu wàcc rek di faj aajo gileem gi daw ak bagage am yoroon nag xeewal yi ak yëpp la bagage nga xam ne ba mu àggee këram dina wax ne man de sëñ bi wax naa man waaye dégguma ko kon loolu mooy sëriñ bi noonu la demee